kaw fas ba fat ja si joko xale goge lamay tuti tuti reey na si ñom témer ak ñaar fuk ñu sokko reey al khuri bayam ñew dal li jakkal go seeno ne ko neeguma jakkalo ak setu yonen di len reey ay way ñaanal ma xexi useenu may ko ñaan may ko ndigal ñaanal ko mu del ci non yamu bayyi won di rente ak ñom bare su ñom jinn nek juroom ñet témèr la ilaha illallah gaña dali jaxlé ni ana ban waye dug su sunu biir gi kallo ñu nek yi suñu la faroon waye dañoo beddi dem farak setu yenen ba xolal bu dey jaasi nga yor mba xej mba fet lum ci munta doon boko jubé mu teural la mu ngay recc ñom la ilaha illallah tambalay kañ bopam gaña jël juroom ñaar fuk jooni nit wala ñu jël ñen fuk jooni goor delegalen ñu dand ko la ilaha illallah jël sen fet ya sanando ko ya sa des jam sa yaram ya sa des moyna ya sa des jam sa fasam wa faswadanu mu ñeuk jitu fas ba war ca gam ñu dag bop ba dal ci koy jam xex ñu sané ko setti wonen ba di ñaawal waseenu jef ja ñaawna la ilaha illallah yomal badar metina ni lañu attaquer wa keur sayyidina muhammad di len ray ay way besu asora ba ñew waseeno dajal njabot ja la ilaha illallah ci teunk rek dajal njabot ja la da lolu waseeno o rakam ja ba mu ñew abbas o abbas abbas dal di jakkalo gaña ndax ben dex rek mo fa nekkon buñu wax maawur furat ñu fa juroom ñen juroom ben jooni nit ñu bare le ndox ma bañ wa ker sayidina muhammad nan xolal abbas mo repetal fasam wa duggul ci bir yefar ya di rente ak ñom ba resi ñom jooni gaña nan ko nañ ko bayu mu nan ndax mo donu njambar ci bayam limamu aliyo mo donu njambar ci mamam rasulillah koro karbara abbas rek nan fasama rek nan bakar bala daj abbas jall jël mbusam wa tanka wa kar yonen ndox pour ñu nan la ilaha illallah bobu wa kar ya kar yonen ay fanang ni lek ñu nanunu abbas dal jël mbusam wa tank ci ndox ba mu fess ngir yobul wa kar sayyidina muhammad ñu nan ba mu daqe fasam ba jub wa kar sayyidina muhammad jigen ya akhla ya nga gëna no xeyma ya na ay wate ñu nan abbas nga indi ndox ba mu di len jup ñu yaakar ci lan non ya sanando sen balle fet ya ñu bëna no mbus ba waakar yenen ci waakar sayyidina muhammad sen yaakar tas xol ak ñewantal duggu ko mu dal di wuñu fasam wa jakar lok non ya di rent ak ñom bañu dag loxo nde jor ga abbas nga jakar lok ñom di tawu bakanam ga mu ngay xex ak ñom bañu dag loxo chamon ga la ilaha illallah useen dal di jog bëgg dimbali abbas am ñu ko gatandu ñi jëñ ci def jekali abbas useen di xex ak ñom ba teral ci ñom jinn la ilaha illallah jël abbas te ko ci ko fas ba mu ngay ñew teral ko ci xayma ga wa kar yenen joyando xolal wa kar sayidina muhammad ken musul gis sen karayu bop fuñu mosa tollu dañ dan mur la ilaha illallah waye korok dañu dindi sen mura ya sanni di tibbu suuf diko sen sen soti ci sen bop ya ngir lan ngir bugal la ilaha illallah ken do wa kar sayidina muhammad wasaynu dal di lenen muñ len mu ngi rafet te andak yalla ndogal ye exi xamna ne te sama bakan fi la yam la ilaha illallah xolal jigen wa kar yonen ken musul gi sen karaw bop fañu ma sa tollu dañ dan muru waye karaw dañu digi sen mura ya sanni di tebu suuf di xop ci sen bop ya la ilaha illallah nan ay useenu te nga baña dem useenu ne ko luma meena def dana dem korok la tagatok jabaram ja ak domam ju ndaw jum tude fatima to bint rasul ak domam bam tude sayidina ali wa la ilaha illallah bayam ja mu ngay nan gañi muñ len muñ ge rafet te and ak yalla ndogal ye ex la ilaha illallah useenu dem ba job gaña gaña nan ko yemu seenu nalen ana koy man ma di kan ñu ne ko yaay useenu sa bay moy ali wo sa yaay moy fatima to bint rasul sama moy sayyiduna muhammadur rasulillah useenu nalen li ngeen xamali
ay bëgg reey sama bëgg ma reey bëgg reey sama njaboot mu ne ko dañu la bañon bañ bu yag bañ go xam dañ ko bañon sama mu yonent bi bañon ko sa bay sayidina ali wo mañ gogu moy rogalat ba ci yow motax dañu la reey reey sa njaboot wo seen nek bala ngeen may reey dina kañ sama bop ngeen sok ma reey la ilaha illallah ken do sayiduna muhammad xolal xex ba ngay tambali useynul xex ak ñoom je jexal ci ñoom la ilaha illallah ba mu yag mu yeeram fasam ba wacc ko ndax lu mu reey suba ba jant so fas ba dina reey genn walu gaña ngir xex la setu yonen ba ken do wa kar sayiduna muhammad useynul dal yeeram fasam ba wacc ko wëru ci garab di noppalu am ben way bu ko faré ginaaw yor xej bo xamne amna juroom ñaari ñaw ñaw bam ko sanne ci deun satu yenen ba la ilaha illallah mu jam sa xol ba basar sa ginaaw wasenu daanu njaaxanaay ko do la jël xej ba sanne ko sayidina usaynu bam ko sanne dafa jam sa deun ba ba jall sa ginaaw wasenu daanu njaaxanaay amatuñ katan gamu joge mul daldi jog suku budu xej bi saniko amatul katan gamu joge mu daldi daano wat njaaxanaay yene kat ba noddu la daldi yene kat momu na dag baati sayidina usayn ñu fal la fukki at yo xamne lo dagal lolo am am ben yefar gu ñew ne mama wara ray sayidina usaynu la ilaha illallah ba mu toge ci deñam ba usayn xepi bat ya xol ko mu jog daw ni nan ko ana lan ngay daw muné ko ki dama ma xol bot yo xamné bot ñambar yo xamné mom la donné won ci mamam rasulullah donné ko ci bayam limam ali wo mom la ma xol moma taxadaw al khuri bayam ñew dal di tok ci denu sayidina usaynu usaynu xepi xol ko la ilaha illallah usaynu dal di re usaynu xol ko dal di re muné ko lan ngay re mune ko sama mam yonent bi newon na la ne yow usaynu sama set bi kulay ray kanamu xaj ak melewu mbam am la yore kon koku mo lay ray la ilaha illallah samra dal di mer ne ko man ngay xass mune ko leer xassuma la dama lay wax li ma sama mam waxon ne ne man sama set bi kulay ray kanamu xaj ak melewu mbam am la yor bobu samra dafa kalu won ba beuti rekay feñ usaynu ne ko dindil samuray ge bama xame la bamu dinde muray ga la ilaha illallah usaynu dafare lumu ne ci metit yeb dafare muniko samra bala nga may rey may man ndox man nan ma baña dewa lay mar samra ne ko doto nan ci adina xana alakhirah ngay nané la ilaha illallah lu metti yag na ci dunya lu metti yag na ci dunya lu metti yag na ci dunya ay ayomal badar metti na muné ko doto nan ci adina xana alakhirah ngay nané usaynu xol ba dal di jeex samra dal ro ci jassem ba dor ko ci baati setu yonen ba dagul mu dora dagul usaynu ne ko boma bëgg reey dang may wolbati ma depenu nga sok ma mëna reey bobo bo xolan dig bopam ba ci ndigam la minnu mamam sayyiduna muhammad lako yalla bindon bo xolan digam la ba ca baram tanki ya minnu bayam sayyiduna ali lako yalla bindon la ilaha illallah ler gogo mo ngay mel khat ca mom waye samra xol lolu mo ngay xol neex neexu aduna ak banexu adina dal di jël setu yenen ba depp ko sa suuf jël jaasi takale ko ak bat ba la ilaha illallah derat ya bawan sayyiduna usaynu genn dunya jinna ya ci allah ba ñi kay yuxu ñene jun jinna yi ñu rek am lu ñu joy tay o reey nañ ñu setu sayyiduna muhammad usaynu genn na dunya usaynu genn na dunya ci yawmul asura ci la sayyiduna usaynu genn dunya bis jan ñawna la ilaha illallah jeb jan ñawna bes dotul melni karbala ay wa yawmal badar metina yawmal hunain metina lamuy mete gati nana bayego karbala salatu wassalam